أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على منبع العلوم والأسرار سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki internet yi, mbokki RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu dellu siwaat ci seen njariñ yi nga xam ni ñi ngi leen ko doon baaxee ci alquranul karim waaye ak turu yàlla yu tedd yi. tey nag mbokk yi dinañu leen baaxe benn secret boo xam ni càngaay lay doon ci alquranul karim, muy saari alquran yoo xam ni dana ànd ak turu yàlla, ay turu yàlla, waaye dina ànd ak ay aayaati alquran. waaye dal secret la boo xam ni képp ku nga xamante ni jëfandikoo na ko insha allahu rabbi dana am ubbeeku bu ko yéem lool, tey dana am bayre, waaye lépp loo xamante ni yéetu na ko ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala loolu dana ci jot. moo tax ñi nga xam ni yàlla dafa def ñu am li ñoo wax nga xam ni ñoom lu ñu yaakaar ñaare dafay tas, wala ñi nga xam ni dañuy wut liggéey mënuñu koo am, wala ñi nga xam ni ñoom dañuy nekk ci ay jafe-jafe tout le temps ak i tolof-tolof, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala ñu nekk bitim réew. lii may indi càngaay la boo xam ni képp ku fexe ba am ko jëfandikoo ko insha allahu da nga am xéewal ba sant yàlla subhanahu wa taala. càngaay bi nag soo ko bëggee da ngay jël juróom-ñaari saari alquran yi ba juróom-ñett. bu njëkk ba mooy saaru alquran bi ñuy wax waaqia ngay jël nga bind ko 99 aaya la ci yenn téere yi, muy téere yu xonq yi. am na ci téere yoo xam ne 99 aaya la ñu def, boobu ngay jël 99 aaya yooyu nag boo ko jëlee di ko bind, aaya bu ci nekk ak moroom ja da nga ciy dugal turu yàlla yi may wax, damay allahu xayu qayumu ganiyu fataaxu razaaku, allahu xayul qayumu ganiyu fataaxu razaaku. noonu ma ko waxee turu yàlla yooyu ngay dugal ci diggante aayaatu waaqia yi ba 99 aaya yi mat. su matee nga xam ne waaqia bi jeex na, su ko defee mbokk bi nga bind beneen saaru alquran bi nga xamante ni moom la wax suratu najm bi nag boo koy bind diggante aay yëpp da nga ciy dugal aay bi di inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin. noonu nga koy dugalante ci ayatu najm yi ba mu jeex. su jeexee nga bind suratu rahman moom itam boo koy bind diggante aay moom itam da nga ciy dugal lii nga xam ne moom laay wax ba'da kulli ayatin inna allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. noonu nga koy dugalante ak ayatu rahman yi ba saaru rahman bi jeex. nga jël saalu alam nasra, kon yaa ngi wàcc alam nasra bi nag diggante aaya bu nekk ak moroom ja da nga ciy dugal zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantara ba ci xusnul maab ja. noonu nga koy dugalante ci ayaatu alam nasra yi. bu jeexee nga bind suratul qadri, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr bi boo koy bind diggante aaya bu nekk ak moroom ja da ngay fexe ba dugal ci wa alqaytu alayka mahabbatan minni. moo tax man la càngaay la boo xam ne boo ko jëfandikoo yàlla dafay def xolu mbindeef yi daf lay jublu, moo tax képp ku la gis dafay am cofeel ci yow. boo paree nag ci suratul qadr bi nga bind li ilaafi qurayshin bi boo koy bind moom itam diggante aaya bu ne ak moroom ji na nga ci dugal fa huwa fi ayshatin raadiya moom ngay dugal ci saaru alam nasra bi. bu paree na nga bind fatiha. moo tax comme noonu ma ko indee boo koy bind
no mën ngaa jëlee ci suuf te mooy tàmbalee ci fatiha bi bu jeexee nga teg ci suratul qadr bi ba ca kaw. fatiha boobu nag boo koy bind moom itam juróom-ñaari aaya fatiha bi aaya bu nekk ak morom ja da ngay dugal ci diggante bi min fiddatin qadruha taqdiran muy aaya boobu nga xam ni aaya bu am solo la ci wàllu xaalis moom ngay dugal ci diggante aayaat yi. kon mbokk yi loolu mooy nekk cangaay bi soo ko bindee comme noonu ma ko waxee ba mu yegg nga wut yii may wax mooy da ngay wut parfum bi ñu wax misk nga def ko ci. boo paree nga def ci sungufu waswasoor sungufu belowëlngël ak suufu jàkka suufu marché wala suufu juma ak suufu marché yooyu ngay boole nga def ko ci mbind moomu nga bind mooy aayaat yooyu ak saar yooyu nga def ci sungufu belowëlngël sungufu waswasoor def ci parfum misk def ci suufu juma ak suufu jàkk nga fexe ba juróom-ñaari fan yi nekk ci semaine bi bis bu nekk nga sangu ci. incha allahu rabbi képp ku ko def da nga ubbeeku da nga am wërsëg wu yaatu te it say mbir dana jàppandi lépp loo sàkku da nga ci am tawfiiqu suñu borom subhanahu wa taala. kon mbokk yi loolu lañ leen doon indil ci seen vidéo bi ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo ci seen bii di RTV Dakar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal ak diaspora bi assalaamu aleykum. Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall. yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall. yow mi bëgg càngat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw càngat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xaluwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na.